والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان وعظم قدره بذلك وأجزل فيه من الإحسان، فيه تطفو الجنان وتغلق النيران، وأتمه بذلك وشخشعه فأكمل فيه الامتنان ووسع فيه على خلقه وأنهام عليه به بالغفران، ويده على صائر أشهر بأن عين فيه كل مريض والشيطان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نيجي سنت ñu ngi sant yalla subhanahu wa ta'ala mi xammi mo wacc alquranul karim mu mag mi te tedd ci wëru koor mu magal ay dara jam magani lol ay tuyabam ak ipm ki bepp jamu yalla bu ci def lu rafet yalla nak ci mbaxam ak bëgg sowe jamam yi ci la ubbe buntu aljana yi té kenn taxul lul jami bëgg yiw té diko def ci wër wi ak ci wër yi mom subhanahu wa ta'ala ngir baña mbugal benn jam ci la dogalé tejj bi nga xamni tejj nako buti safara ndax rek nak bëggal ñu jam xamné nga nay la ci julit bu farlu ci bopam ci rafetal ki lay borom bi subhanahu wa ta'ala di matalé xéewal yi yaata ci gën ga yaatu wërseuk yi ci ay mindeefam waye yit muy jéggal ak diko dëgeural ci mbolem wër yi wëru koor sunu borom subhanahu wa ta'ala da ci jeng sheytane ak képp ko and ak mom ba mo tax kenn waru la tafantalo sheytane xana kay yow da ngay nour ci sa banex ba sank sa bakkan ci lu ko jarul ndax moy yalla haram na baxul waye moy yalla ci wëru koor gënati na doy wa santati nañu bur sunu bur bi di yalla subhanahu wa ta'ala di borom asman ak suuf moy borom jami borom minde fi moy yalla mi nga xamni mom moy li nga xamni moy kawé ci mbolé bi rafet yi ak lepp lu xéto ak teranga mu def ci ñun duñu tay mukk nak di séréni yalla mom rek moy bur wuté ak ñun li ñu bëgg tuddé bur ta nekku ñu dudul ay jaamam mom yalla kenn kessé ñom ñëpp di tuddé bur mom moy seen borom ñom nak yi bur dafa melni bo bëggé tok place yalla rek melni da ngay nax sa bop ak ñi nga xamni dañ lay dimbali ci lolu ñom it dañ lay nax di nax seen bop ndax lan télé da fay nekk té ñu télé dañuy dé dañuy ñew doolé di ñew katan di jeex di faté di loru di umpulé
di outé di ñak ñom nekkunu fepp di ñak nguur ci lulul sen ciobare di am banex di gementu di nelaw di gënt di yew di soxla ndimbal di out kula ar di tit di ragal waye da ngay yek sedd di tangay waye ragal du beet lol nak ndax fo tok dañ lay wër mano tawal mano saxal mano magal mano ngelwal mano tey taw ngay febar di dé wa ki am yi jafé jafé yépp ak yudul yi fi kan la né fan la néki bour kon mom dafa wara xamni wala yow kay da nga wara japp ni mindeefu yalla mu ëmb suture borom bi la subhanahu wa ta'ala ndax moko tan tek ko ci kanamu ay mbolo jox ko responsabilité mu war ko weyel di war ko mu war ko weyel ci digënté nak ñi nga xam ni ñom la ko yalla bolel ak ci digënté ñoñu ak boromam ak ci digënté nak ak morom nitam yi lolu responsabilité la yalla baxel rek jox la khala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati yanti bi sallallahu alayhi wa sallam neena ku nek sam nga te ku nek dananu laaj naka nga def ak la nga xamni mom nga don sam kon compte rendu amna ci li nga son sam ya xam nak rew ga yor mba ab dekk la wala entreprise mba dara wala jaka wala juma mba sa keur mba lepp lo xamni dal kiliftef ga ci yow la ndax ñi nga xamni ya yore sen kiliftef sen bir dafa wara nek sen bir rawati na la ci keur yi borom keur bu nek nak lila war ci wéru koor gi moy samonté ak sa diiné wa njabot ci jangal leen ko xamal leen ko nga janglu wala nga wut ku len jangal wala nga jangale wéru koor gi nak war nga topoto nak la ko so njabot di dundé ndax ñu koy wor ak nak lañ koy woré baña sagan ba sa kër baña nek restaurant bëcë gu wéru koor mba bërebu xawaré nga xamni lek ak naan ak mbal rek mom lañ fay nekké yalla bu mu fekk nak yow borom kër gi yaay ci joxe dépense bañ fooyé diko añé lol saganté passé wuko kon nak borom kër bu nek liko war moy mu veyé ci njabotam nak liñuy dundé wéru koor bi waye su fekké lek ak naan la xawaré mbal jaxaso goor ak yeen di jeex ci mandité ak dundu sa banex ci dir bu gatt bobu té warona jariñ bobu kuko def rek mom xam ngay yaqu nga yaqal nga sey njabot bu weso keur yi nak mbedd mi da ngay dem sax ba defani jamono lek la ak naan ci dekk bu naan ay unité ko dekké ci am tukh té muy loré di indi jangoro ki ko koy def ak ki koy xër te amu ci ben droit ndax yow mi koy def ci yow la wara yem waxuma sax tux ci mbedd mais man nga jëlok nit keur rek te du tux nga yegg sa kaw terrasse wala sa étage bëggo sa wa keur am ci li ngay tux ngay tux muy dem ci yeneen keur yi di dugg ci neegi jamour yi te ku dul tux ku nek bu ko xet di dugge rek coono la koy indi yoy timit lu mata moytu la wéru koor ak lu wéru koor mo ci bokk yem nak yow ni koy def dal ci yow la wara yem ba tax nak kenn waru ko def ci mbedd ak fu nit ñi di dajé ndax sa dafa am aq bu dox sa digënté ak nit ñi té kat amna loi bo xamni bi da ko fi téré bu dul dara sax nak bu dul ay loi du dara yow naga wegal naga am wegal ki nga xamni dafa bëgg wuté ak yow ci jëfini
yow yaangi def li mom bugugo respectel li nga xamni mom ci la nek am julit dafa mawar mo ci di togn moromu nitam daf ko wara wormal ci lepp lu muy def ak ci lepp lu meuna doon gu dewo julit te li yalla santane dara doko ci def lu mu tere bayiwo ci dara te yow wor na li ni aduna bi luy jeex la té wor la li ni dé defay am wayé wor la li timit dék dana am wayé bu dék yi amé timit fay dana am wor na ni yalla dañuy atté té buñu atté mom ñaari fay la am yiw ak safan bo gattul xel nak war nga xamni yalla mi la fi indi té bimu la fi indi tagulo bo gatul xam xamal ni yalla muñeru la pour nga tok fi waye daf ko woni daf lay mujjé ki ngay mujjé nak koku jarul top ci ginaam di dakh té mo ko ru ci fenn nak kon liñu wara yek moy kenn naxul kenn té lu way def bopam rek la koy defal té kenn nak liggéeyalul yalla pour keneen kenn sa liggéey mom sa liggéey la liggéey keneen liggéeyam la kenn defalul kenn dara kenn defalul kenn dara kenn defalul kenn dara lu way def nak sa bopam wala taziru waziratun wizra ukhra ku nek liggéey ci sa bop la yem waye diiw momay woral diiw momay saraxel diiw momay joxe azaka yoy da ngay nax sa bop ndax yow do nangou muk añ bi taaje nga nan gaay yi añ len may xol bu len souré rek dina sou dalul xel ndax dafa am ben yow hormal nak kon li lepp ci koor dafa wara teggu ci kaw horma horma lu bax la luñu santane la lu ab julit wara dekkó la ndax dafa am ben yawul bo xam ni dafa gis domam muy lek ci mbedd mi ci wéru koor ci marché bi mais mu japp ko gëdd ko door ko ne ko yow lan mo tax wormalo koru julit yi ba ngay lek ci seen kanam mu ko jé dom ta bokku ci diiné yawul la bokku ci diiné islam nga xamni mu né borom bi ñom dañu fonk wéru koor gi ndax yalla subhanahu wa ta'ala moko wacc ci ñom té ñom it ñu fonk lool kon lu war ko hormal ndax bi yawu bi waye dafa dul yam fofu waji ko gis di nitu yalla gis ko ci ben lalu tedd nga ci aljana mu né waw ki ndax du yawu bi nga xamni mom la xamone ci aduna ñu né ko wallahi mom la mu né ko way yow lu la indi fi mu ne ko man dal bima tolo ci wara wuñu sama borom dama deg ay baat yi wax ay di wax ak ay malaika ne len fexelen ba yawut bi bu mu de ci ak kefer bu mu de ci aw yawut buy de na dewe ci islam yalla may ko ba mu tu fofu ashhadu an la ilaha illa allah lolo ko dugul ci ñu ne lutax mu ne ndax xorma bi nga xamni joxon nako wëru koor ci jamono yu koor ba sama doom doon fasiyene lek ci mbedd ma wa koku nak nekulon ci diine yalla baxé ko duwol ko ci diine jéggal ko yobbu ko aljana ta dara mayu ko lulul hormal wéru koor wa yow nak mbi yow bi mané am li yow mi nga xam ni gëm nga yalla di wër wor koor ni mi waré hormal ko ndax yow mëno am lu ëpp li muy am kon nak biko yalla téralé islam biko yalla téralé islam ndax jëfëm joju waw ki nekul won nak ci diiné islam wormal wër koor moj mu ci am bi ngeenel amé ki tedd nga bo xamni bi mu ngi joggé ci suñu borom subhanahu wa ta'ala waw lan ngay xam nak ki nga xamni
mom gëm na yalla kon lan ngay xam ci mom ci gëm yalla di julli di wor tek ci nak di wor mal koor kon yalla mom moy xamni moy ki nga xamni moy gënal moy jox ngeeneel kuko sopp kuko neex yalla koy jox qala allah tabaaraka wa ta'ala innaka la ta'di man ahbabta walakin allah yahdi man yasha huwa a'lamu bil muhtadin yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi xamal sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko du yow ya jubal waye man yalla ma jubal kuma sop yalla nak mo xam ci wara jub waye ak julit bok ci xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam wote ko wuyo ko mom jub rek lañu setu ci mom té nak do mëna jub mukk nak fi ak yaangi deddu santane suñu borom subhanahu wa ta'ala fi ak yaangi safano ak deug té diiné islam moy deug ab julit nak lepp lu mu bëgg ëlëk ci yiw ak ci téxé da ko wara jital bala muy laxas kon kuy liggéeyal yalla moy tay ji nak nga nek ci bërepp bi nga ko xam mom lañ koy liggéeyé muy aduna fi nga wara liggéeyal suñu borom ndax kat ku dé liggéey wacc na la ku dem bammel jaamu yalla amatu fa alakhira jaamu yalla amu fa alakhira ak pay mo fa am waye liñ lay fayé nak fi ci aduna bi nga koy liggéeyal sa bop liggéey ko suñu borom ci ndigeelam nak té lay amul ndax yonne na la ko xamni ki moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu tek la ci yoon jangal la sa diiné xamal la luy mbax xamal la luy yalla ak kan lañu top ak nuñ koy topé ak fan lañ koy topé kon nak ab julit lepp lu mu bëgg ëlëk ci yiw ak texé daf ko wara jital bala muy laxas kuy liggéeyal yalla nak moy tay ji nga ci nek ci bërepp bi ñu tuddé aduna ci ko mëna défé ci nga ko mëna liggéeyal waye sa bop ngay liggéeyal yalla mom ko liggéey muy yalla ko liggéey muy yalla mom dañ ci nek yalla yalla subhanahu wa ta'ala del waxat ak yow ci mbir mi qala allah tabarak wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa tansun nafsun ma qadama liqad wa taqullaha inna allaha khabirun bima tahmalun yalla ne he yen way gem yi ragal len yalla xam bu ne way gem yi wolbati ko di wax ragal len yalla kon way gem yi amna ci luñu nek bañ len di fatte ragal yalla yen way gem yi ragal len yalla té bakan bu nek warna xol lamuy jittel ngir ëlëk kon bo nekk ci aduna bi defal lu bax lo xamni mo ngay jittel ëlëk bo démé fétu ko fa té ngeen ragal yalla mu déllu ci té ngeen ragal yalla xamni yalla ku dañ ci kumpale ci li nga xam mom ngeen di def xam dañ ci kumpa yalla mom kenn mënu ko wéranté kon comme borom bi subhanahu wa ta'ala dara umbu ko kon nañu bayyi xel suñuy jëf ndax mom amul dara ci nit lu ko umbu ta kat fi ci aduna bi legi dara nit ci umpetul kenn te kat ay machine rek yu ay nit defar rek mo waral moko waral kon bayyi amé amatul ben natable amul yalla ni dar xam yalla dara umbu ko lolou warul ko jafé kenn ay machine rek motax ba dara nit ni umpul yalla aw umbu sax nit ni sa téléphone bi nga yor rek ko ci wo mu ajte ko ba ila yawmil khiyam lo dugg ci whatsapp mi dotul deñ ba ila yawmil khiyam lo dugg ci internet dotul dem ba ila yawmil khiyam yow kon sa affaire fan la umpeti dara umbu yalla
waye nit ñi dara uppu yalla war na nek lu leen yomb ci xam ko ku ko umpele won tay tay mom leer na la kon nak dara uppu yalla ndax amna ben sikki saka est ce ben sikki saka timit war na ci am liñu war tay moy jamono bu nek ñu wara def yokute ci sunu nekkin ci wetal ak ci jamm sunu borom subhanahu wa ta'ala ndax kat bala won koor gi sax nak ban wer lañu romb weru baraxlu ñu romb ko ni waron nañ ci outé yobbal mudik top yalla ngir tagato ko ak mom wa ginaaw ba ko weru koor wuto nak war nañu lacc sunu bop nak ndax amna ku genné moy yalla ci xolam saniko ko ko war nañ ko lacc mom ndax man mi moy yalla yi may def ndax genné wumako sama xol tan moko wara genné bala wër yo ñew yo war nga set wécc moy yalla yi nga doon def saniko feulé ndax ñu ngi bayyi def ay bakar question bo wara lacc sa bop la ndax man mi ma ngi bayyi def ay bakar ndax wëru koor wëru sallal la amul ko upp ngeenel wëru koor té gën ko yaatu yi dafa wara tax nak sax nak nga def ci mbax yiw mbolem sel wër wi wër wu ñu nangu jëf la ci lañuy amé yiw ginnaw bañu motalé suñu mbékté yu bax yi suñu mbébét yu bax yi ci lañu jubanté suñu nekkin yu ñaaw yi ndax wër wi da nga ci corriger sa bop jubanti lepp lu ñaawon lo xamni da nga nekk wër wi wëru yermandé la kon nañu sakku yermandé subhanahu wa ta'ala ndax limu ci wacce yermandé yalla mom wër yépp la waye yermandé yalla dañ ko gëna fëddali ci wëru koor rawati na ci fukki fan yu jëk yi kon nak yermandé yalla mom masul jox fi waye wëru koor dafa nekk benen façon yermandé bo xamni bi ëpp na dayo nit lutax ndax liñu wax mom suñu borom wa shaykhta rahmati kullu shay'in fastaqbu'u ahli allazina yataqun yalla so anne sama yermande mo gëna yaatu lepp lu mëna doon waye nak tan la yalla denc yermande ñi ragal yalla ñi ragal yalla ñi ragal yalla la yalla di denc yermande gog Alaji bomba yalla ko dugal ci yermande gog wëru koor ci lay ubbe buntu aljana yi waye ci lañu tejje ci buntu safara yi ci lañu maye njegal ci la yalla di defale kep ku top ngeenel ak tabe dina ko ngeenel ak tabe bu yatt wër wi ci lañu labalé ay bakar ba ku ci bëgg set occasion gi ni ngir nga man ci faute sa ruh wër wi ku bëgg faute sa ruh occasion bu reñ ni bu la recité nak dewenati yalla ko ñëpp fekk inshallah ci koor la yalla leral kawnu bi ci la wacc alquran mu balal ci xewal e yaatal len ay ngeenel koor kenn man ko tak ay taram kenn man ko xam ay jeriñam kenn man ko gis te kenn man ko pek ba xam lepp ay taram jeegina dayo ci xam ko ay njariima xajul ci kenn te kep ko fexé ba denc ci yiw am nga texé ndax kep ko wër wër koor te yalla kessé waral ko di nga am jéggal say bakar jëk yi ak yu mujjii buñuy wax wër koor te yalla waral ko te yalla waral ko ndax nit dina wor te yalla warul ko ma ngi wor parce que nit ñangi wor ya ngi wor di xifa sa bop di maral sa bop waye la ci and yeb bayyi wo ci dara defo ci dara kon yow sa koor gogou yalla waralu ko yow nit ñi ñoko waral ndax bu ko yalla waralon ci santane mi ak tere mi ci ngoy woré ci ngoy ci ci doge waye da ngay nekk ci wër bi bayyi sa bop ginaaw wër
ya nga ci fenen wéru yegula yego wér bi te musiba la li na ko bëgg ay ñeegal da ngay taxo ak sa koor di jaamu yalla di nafila di ci ñaan lu bare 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 te ci dimbali ci li la yalla denk del dimbali ci li la yalla denk yu dimbali ci li ñu yalla denk ndax nak kenn amul ku yalla denk rek mo fi nek ba tax nak kenn amul ku yalla denk mo fi nek ku yalla denk mo fi am waye kenn warul ëpp titangé nak ki nga xamni aduna da ko wor muy jema dajere li ci aduna ci lu kharam ba diko laq ko kenn war ko ëpp titangé te gis ko wor ba ngon te amul lu mu dogé ndax ku kon ndax ku xam wor xam li ci xif xam li ci son xam li ci mar yow do jox geude koor gi jox geude sa alal bi nga xamni da fa wara dem ci ki nga xamni ñak na te tew ko bopam yow am nga te joxo so bop nan nak sans le jeune certaines personnes riches et égoïstes ne comprendraient pas les difficultés extrêmes que rencontrent les nécessités et la compassion dont ils ont besoin. Les gens qui ont l'estomac plein n'ont pas d'empathie envers ceux qui ont faim, sauf à faire l'expérience de la faim en s'abstenant de manger. Jeûner est donc la manière la plus appropriée d'apprendre à être empathique. Il y a Khabdi. Nit ñi omal ñi ba paré mu yem ci ñom da nga omal am lu bari mu yem ci yow ak ñi nga wër ñi ñu omal ñi mu yem ci ñom xalé ñu kenn ci seen am am budul won koor duñu mësa xam jafé jafé yu tar yi nga xamni ñu ñak ñu koy jankontel ak ñewante bi nga xamni war nañ ko am ci ñom bi nga xamni ñoom it dañ koy soxla fuñ toll mais ki biiram fess yoonam ci keneen ku dul ci keneen loolul mu nat bopam ci xif baña lek baña nan ba xam li ci nek xam nga ku xam lu nek ci tumu ranké di nga xam bo gisé ku tumu ranké noy def ak mom ku masul tumu ranké donte da nga am alal bañu xétali la bes bo gisé ku tumu ranké ci Allah ci fenen di nga xam noy taxaw ak mom dimbali woko da ngay fay bor ndax ki position bi mi nek yalla banon la fa tek yow nga nek ku ñak mom mu nek ku am nga yaakar ci mom nak te tumu ranke gaaw da ngay am ay milliards fi legi dugg ci ben mbir rek fenn mu reer la nam man buñ la joxul 100 francs do pass tumu ranke gaaw kon nak dañ koy bayyi xel kon koor moy jumtukay bi gëna yell ngir nga man am yermane mana jappalé mana dimbalé ko xamni ci dako ajo kon nak li nga yoré mu upp le seddo ko ak ñi nga xamni ajo wo nañ ko ndax lo manu la jarino dang koy joxé jaamu yalla yi nga xamni ñokoy soxla ñu jarino ko jarul di gas di sul di jarul di denc ci ba do ci jot jarul di yene bitim rew te kat do ci jotati yoy dem do ci jotati te kuy denc ku nek da ngay yakar bes dik ba nga jarino sa denc waye li wor moy ki yegul lu debet nako jele ko fi te amul ben katan mu meuna defendre bopam donte sax dafa am katan ba dole waye dole nit du dara ci yalla subhanahu wa ta'ala mom mi yelo katan mom dong nak gis nga kenn deewagul pexey nit delo ci le
bëggay ligëti sa denc du kenn du kenn nit man na ray nit nak ñu né déna waye gisunu kenn ki a enlever la mort du cadavre ma suñu gis kenn mu dindi dé ci kudé té dé boko dindé ci nit rek mu dundat kan mo fi ma sa dindi dé ci nit du kenn bo dé kenn man fu ci yow dara waaw nga dencion nak di xaar dé di nga yewu diñ la yé da ngay nax sa bop do jot ci denc bi waye li woral duguna ci yeneen loxo bo bëggé ak bo bañé boko tuddé ndono duguna ci yeneen loxo da fay joggé soko tuddé rier duguna ci yeneen loxo boko tuddé ñu sacc ko duguna ci yeneen loxo boko tuddé ñu nax la duguna ci yeneen loxo kon nak kenn manul lijeeti sa denc ginaaw ba nga fi joge kon doomu adama lu muy def nako def ba muy man tan na doon yiw nak ndax jamono bi ngay def lu yalla geureumul fekk nañu kasté sa buntu bi nga xamné sa jëf yu bax yi da na fa jaré fekk lu tonni zar rek ci mbax masul nek sa mbir ab julit war nako moy ab julit liko war moy concoursu mbax ma gëna bax diiw de ku bax la waye duma gëna bax diiw ku goré la waye duma gëna goré diiw ku deggu la man duma gëna deggu wa diiw ku ni la nga bëgg ko top ci nono nga gis ci lamuy doxale yalla bëggu ci dara gëmu ci dara gëremu ci dara té yow ya nga tedd ci lolu waye tedd nga aduna la nga bëgg ko top ci lolu wa ci kaw moy yalla ndax nga sa bop koy roy ku nek nako mat koy roy ku nek nako mat bu la diw juré ak diw jur la te nekul ci siratul mustaqim liko yalla sant defuko luy roy way roy ñu bax yi kenn man na la baña jur nak nga bax ba teggu ci yoon ku la gis bëgg la ku bëgg gis bëgg li ngay def top na ci lool waye diw ma jur roy len ci man te yow ya gëna nonu yow ya gëna wulbati ko jëf du roy way kenn du roy ci diwoko jur waye ci jikko lañuy roy nit yalla bi sallallahu alayhi wasallam kan moko gën yalla ndax subhanahu wa ta'ala dako tagge ci muhammad ji rek ci jikko jël ko tagge tour kenn du ci roy nit sante kenn du ci roy nit waye jikko yi sante nenen ak nenen ak nenen bo gisee jikko bi rafet royal ci la muy def te yalla rek tax waye sant na ni def na ni tuduna ni jikko ji ma sha Allah ken xamul lu mu deme bayiko fa ta dem sa yoon kepp ku la wonul yalla yow jema la gis yalla fa mu nek fañ koy woné dañ koy topé nga top lolu bu ken nak sa bop xam nga lutax lay dafa amatul ken amul lay ba sayyidina muhammad wacce rek la lay jeex ken amatul lay mom jangale na la mo ron jangale taxaw na def khutba bu reey ba ne ndax jotali na ñu ne ko jotali nga yeen ñi tok fi ndax sayyidina muhammad jotali na waaw jotalam yow yek su fi ku ko xam tay mo la ko xamal te bobu legi dara dara soppe ko wul wa ta mom kenn tagu ko ci sul ci sante kenn tagu ko tagge ko ci tour waye ñu ko tagge ci lan ci jikko jikko baat bi nak dafa gatt lool waye boy doon expliquer jikko sax loy wax bo doon definir jikko tay lan ngay wax lan moy jikko lu mata bayyi xel la yow na nga am jikko bu baax luy jikko sax lan moy jikko kon bu melni bu jikko yi bo dama bax li nek ci biir jikko ñun lañ faalé wu da du lu xaj mais ëpp na téméri élément té lépp di jikko bu baax benn benn yoy nak bëpp dafa wara nek ci yow mi
doomu adama lumuy def nako def ba muy man te na doon yiw ndax jamono bi ngay def lu yalla geureumul fekk na yow ñu kasté sa buntu bi nga xam sa jëf yu bax yi fo la doon jaar yalla ñu ci yalla mussel fekk lu tolli zar rek yow defako ci mbax yalla ñu ci yalla mussel waye li am jariñ moy jëf yiw ndax lan ndax li yalla di wax khala tabaarak wa ta'ala وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم مغفره واجر عظيم يالله سبحانه وتعالى نينا ني گم تاي ديف لو باخ يالله دينا لين جيگل با پاري جخ لين باي بو ري جيگل جي رك موم دويال واي باي بو ري باي يالله نا كين مون كو نات لي نا دافا گن جيف جو نياو ميغا خامي امول بن جاري ndax jurul lul merum yalla te mom meram fi mu yobbu nit du fu ko du fu neex way mu bëgg fa dugg ab julit bëgg fa dugg le merum yalla fi mu yobbu nit benn julit bëgg fa dugg kon dal yalla nañu yalla mussel te def ñu ay jëf katu yiw lu yalla gëreem nga xamni del way ba moy aljana lu yalla gëreem man nañu ko amé ci wéru koor gi nga xamni bu téro aras kursiou dañuy yuxu ñom ñaar ñep di wax téxé ñel na xétu sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam ci li nga xamni am nañ ko ci yalla ci ay teranga wax xam nga teranga bu démé ba jant bi wér wi bidew wi ñannaaw wi jeen yi ak lepp lu am ruh ba mu dé sétané nak ñom nak day jéglu xet sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam sétane mom du jéglu ben kenn mom dalay womat dila neexal ba duggal la fo xamni fi mo wouté ak sayyidna muhammad bëgg ci yow ñoñu ñep dañuy jo sabal ci xet sayyidna muhammad ci li nga xamni am nañ ko ci yalla ci gudi ak beccëk yi ndax yalla da fay addu jëme ko ci malaika yi ne len jël len sen koor ak sen sabal yi ci wër koor ngeen jaglel ko xet sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga koor malaika buñ ko joxe xet sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam dal de suba malaika sa du lek kon mom yalla du ko bind ci wo koor wa bak tuyaba yoy yep mu jël jox xef sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam li ndax jarul wor ndi ndax jarul wor mal kor yi xetu teranga du kenn nak du kenn kudul yalla subhanahu wa ta'ala moy sunu borom mi xam demb ak ba demb nekul xam tay ak lu jitu tay xam ëlëk ak li ci ginaaw ëlëk xam lu heybu xam lu neub xam lu feñ mom yalla mi borom xeybu moy ki mata bayyi sa ak sa bop yalla moy ki mata bayyi ak sa bop moy ki mata yaakar tay ak ëlëk nak waye ni jamono bi teudé wétal yalla wétali ko gëm ko wolu ko dafa melni dafa bëgg tu rangé ci ñun wétal yalla wolu ko melni ñuy bëgg tu ndax lan melni ni ñun dañu jox suñu bop li di gisane li di tane li di set té lepp di sétané mi yobbu ci ak kéfer waaw yoy boko songé nak ndax do laaj sax ndax ñun dañuy bëgg déllu ci kéfer wala déet sax nak ba bëgg fé bayyi yalla di laaj jaam comme yow mu lay wax sa ëlëk tam ëlëgam xamu ci dara ñoñu lañ jox bop té yi bok na ci juroom ñaari bakkar yi nga xamni ñoo gëna mag juroom ñaari bakkar yi sét lu bok na ci juroom ñaari bakkar yi gëna mag loolu deglu ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ata gharrafan fa sa'atuhu huwa an shay'in lam taqbal salatu al-arba'in yawman yalla sallallahu alayhi wasallam ne ku fekk gisane kat nga laaj ko dara
mo xam gembuko wala gemoko gembuko wala gemoko yalla subhanahu wa ta'ala du nangu so julli ñen fukki fan lo julli yalla nangu wa yalla bu nangul julli leneen la ci dess nak julli gene mag bu ko nangul leneen la ci dess nak waaw ndax da nga xam yow def nga ko ñen fukki fan duñ la nangul julli ndax yow da nga xam kañ lay dé wa ci dir bobu nak bu la ci yalla momé yow ban lay gay am ci kéfé nga dé ci lan nga démé nak ci kéfé ci wedd yalla yalla ni ci yalla mussel aduma aduna bi tarna tar bo xamni bi ñepp dañu jaxlé wolofu yalla ci dara nak yaangi set sa ëlëk fu mu jëm parce que yow sonu nga ëlëk kon moy def nga setti sa moromu jaam ne ko sama ëlëk du def ndax jaxlé rek ñett nak ño mëna am ki gëm yalla mom dong ki mom mënu ko jappé luddul abdulit yalla rek la gëm mom mënu ko jappé luddul abdulit wa ki gëm yalla tek leneen ba keneen ci wet ga ah bëgg ko jox lu yalla mom koku du dara lu sheytane la koku mom du dara sheytane la wa ki nga xamni mom gëmul yalla mom biram dafa téla nopi dafa téla soti mom du dara ab yéfer la dëkk bi nak da ngay tuddé sa bop julit té fuñ la fekk ngay bëgg wax ëllëgu dit ñi tek ko ci njabar wana demal ci radio yi demal ci télévision yi ci réew julit ñom rek ngay dégg té téguñu ko ci dara lu naïveté nit ñi rek ndofuk nit ñi rek ak ñaka doylo yalla té bép set kat limu lay wax amu ci ben solution amu ko ci li mo lay dal amu ben solution ci dindu lolu amul ben solution ci gal ko lolu jël say pétaw sa ni rek ni ëlëk ni lay défé waay mu def mu wara démé non ban solution koy jox utal ko solution di man nga bay xam li xew war nga am solution ba régler lolu waay amu ci solution mais nak lan la lu lek sa alal ci sarax yo xamni man na fa sax sa soxla xam nga set kat bi ñew imposé ne man 30 personnes lay jël par jour 30 personnes mu ngay ñangal di gaay ko saraxu te ko def 50 te ko def 50 mu ne 30 lay jël par jour ku nek 5000 francs par jour wa 30 personnes par jour 5000 francs par jour ñata la 30 personnes par jour 5000 francs par jour ñata la hein 150000 francs par jour ba wer bi du lan 4,500,000 ban fonctionnaire moko fi am bu fekke xaliss ga beug rek bay sa liguey indi say petaw tay say set legui gaay woor la ndax dekk bi sayu yewo yaay bi sayu yewo mu ngi woor ko nax ba dekk bu mel non ki woor ko nax dajé ko koy nax mais ndax duñ ko nax mu da far nak don métier bu ñu wormal ci télé yi ci radio yi gi nga ñooñu kenn ëppulen responsabilité ndax lan ñom ñoy promouvoir sheytane ñom ñokoy jappalé kenn ëppulen responsable ci nga xamni moy altéré dundu nit yi moy yaq dundu nit yi moy yaq gëmu doomu adama yi gis nga ki gëm yalla sonul ki gëm yalla sonul te xol bu feex lay am dafa am ci benn téere bu may gis Return to Religion docteur Anne Link moko bindé évalue les résultats d'une recherche portant sur 73,226 expérimentations psychologiques conduite sur 15,300
21 individus, hommes et femmes, aux États-Unis. Quelle expérience vous avez-vous? L'an le joué. Mais les individus qui croient en une religion et fréquentent régulièrement les services que proposent leurs lieux d'adoration ont des personnalités plus fortes et cohérentes et possèdent un caractère supérieur par rapport à ceux qui négligent la foi et l'adoration. Comme vous le savez. Mais les gens qui ont dîné, qui ont été en train de se faire, qui ont été en train de se faire, personnalité qui ont été en xam nga ki jamu yalla bis bu nek selal kenn duko doye dal personnel passé ñu bañ la doye dal kenn duko doye dal té sen jiko ben melokan mo gën mo sen melokan mo gëna kawé yi nga xamni dañu sagane sen ngëm ak sen jamu yalla wayé dal war nañu xam ni yalla bëgg na ko top nak ngir lan buñ ko topé ngir lan la ngir suñu jamm té bo topul yalla yonam ci sa top soko topé yonal ci sa ci ñak top falé wu la sax ndax li koy defal safa ko ndax daf la fi jëlé bu fekkon nak da ko saf daf lay bayyi rek ngay def muy contane mais daf la fi jëlé limi def yow sa jariñ la té sa jamm la motay yalla waxati li huwa allah allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'minun mu'aminun azizul jabbar mutakabbir subhanallahu wa ma yushrikun yalla subhanahu wa ta'ala mom amul ben yalla budul mom bur bi di ko sel ki di aji musliji di aji wolu ji di aji samji di aji notji di borom dole di ko magati nak wa tuduna selam mom borom bi subhanahu wa ta'ala da nga xol yu lew lako la xamni mom lañ koy bokalel lo bokale ak yalla rek du yalla lo xalat bu bokale ak yalla rek du yalla lo xalat ni la yalla mel yo giso yalla lo natal bani mom ni la du yalla motax gisna yalla bi ku lako ci waxate ne ko mu mel dem na aras ken demu fenn ñepp ngi fi lañuy nelawé bo démé aras gis yalla war nga bo ñëwé war nga wax nit ñi ni la yalla mel yalla ngi leen di nuyu ni la leen nuyo ñu fayé ko ni ñu duñu dara ci yalla ay jaamum kessé lañu té yalla daf ñom mom lañu def xam nga jam bo gorel mu libre mom bobam yow kulay gorel ba ngay libre daf la mom lepp lo meuna bokal ak yalla du yalla te lot na ci nek yalla motax ñi gem yalla diko top wolu ko ci lepp raw nañu nak amul ben wérante waye koor gi occasion la ngi nga man ci defar waat delu ci ginaaw ndax wer wi wer toub la bay nañu toub way ku nek fi nga tok ko nek fi nga tok touba lepp lo ma son def te mu nga am garantie ni do ci delu yalla subhanahu wa ta'ala ball ko nga sepet ndax ñun dañu rusa toub ha way luñu yalla def ba ñu bëgg ko méré ñun ba luñu sante duñ ko def luñu téel duñ ko bayyi toubal ngay dis disu da nga wara toub parce que moy katu yalla nga nit na toub parce que amna yo xam def nga ko sax te yego ko nañu toub fuñu tok nañu toub ta baña delu ci lañu defoon war nañu ci toub lepp lu ñaawon lepp luy xéet bokalé té dëllo suñu bopp la ci yalla mi borom xeybu yalla nañu yalla nangul suñu tuup nangul suñu koor nangul suñu jaamu yalla faj aajo bepp julit musulñu ci bala ci musiba ci febar ci jafé jafé yalla nañu yalla musal té jamal ñu
mañu wër wërlé wërël sutura ak teranga sañ ni ko ko ñaan nak mom rek ko am nañ ko may yalla ñu yalla sam sama ñu suñu njabot yi nek ci kër ak yi nek ci all yalla taxawu leen fañu nek waye dal li wor awma liggey du wax awma liggey dans un pays du wax liggey kenn du ko utal kenn dañu jangi métier kenn jangatul métier dañu jangi métier bo jangul métier nek ci grand place yi nan awma liggey yow ay carrosse mo la foro fek rew mo xam dañ nan dañu xif rew mu xif ku nek rew ya fus la waye am ndox am souf ñaan dañu xif rew ya fus la boko beugé ak boko bëggul lolo am li union soviétique doon wax bu jëk rek qui ne travaille pas ne mange pas kër nga yok ben nit rek mu yenu ko nga yor sa li di kor kor di rek qui ne travaille pas ne mange pas lañ liggéey ta am yermane ci ñi nga xam ñoo leen yor ci kër yi do def dara te luñu indi nga yax du ngor jigen ñi yalla leen yalla sutural jigenu senegal yalla ko yalla sutural ndax dof yi dañu bari ray jigen ak nam ci dox mi ndax seen bëgg bëgg rek jigenu senegal ku ndaw ak ku mak yalla leen yalla sutural te tek leen ci yoonu sirat mustaqim yoonu njub ñoomit lu jubati bari nañ ci seen tank nga ci biir yalla ci yalla kenne way daw yi yalla ñeen yalla téro ñeegëlem ak yermandem ñu fassal ci yene serigne moussa jaxate soxna aminte somel ndour soxna adja sata ciongal soxna adja tegi jaay serigne mamadou gisse beydi soxna fat fall fi ci carrière serigne samba fall Elhaji Ibam Baye Elhaji Ibam Baye Elhaji Ibam Baye waxturam ci fi lu gatché waxturam ci minbar bi lu gatché sante yalla la buma taxawé fi di wax sama fi lay fété di sama magbet di sama xarit way di ku bax ku sel ku rafet ku bëgg lu bax yalla muy jël jaamay moko jël way ibou mbay moko kenen jëlul gis leneen way kiko jëlit moko tay xarit rak doom soxna ñepp tok mu ne ko doñet te mëno ci dara ay mu mujjina lan muñal muñal wa yow mi muñ yow yaay ci mom muñ so muñé lu ci yalla am dara so muñul lu ci yalla am dara muñ gi yow mi muñ ya ko mom way bo muñul ak bo muñe yeb yalla ci katanam ci dolem ci man manam ci nam namam dana e man yalla ma tay jël ko way yalla way tax nga tay diko jël mune khadu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun khadu yalla ibo mbay ci man la joge won ci man la delu ci mais fi moy le problème waye yow yalla yow rek ya am djegal yow rek ya am yermane wa sa djegal sa yermane lan nga koy doye sax nak
ndax yow kenn dula yeuram kenn dula jéggal té ya yor yoy yépp waxa amna lu mu wara jariñ sa jami yalla yi nga indi fi ñom nga ko utal yeggal len ak yerma té alaji bo mbay kat sa jam la bu sonnon nak ci sey digalay waye lo ma sa téré bayino wa kon ndax alaji bo mbay mi ñu fassiyene la jox legi bu ci yalla andé ndax do ko yeureum waye fu len bëgg ibo mbay dugg tay aljanna la ñepp def seen xol ku bëgg aljanna nak dañ ak yermandé yalla ak ñeegalu yalla da nga fay dem kon jéggalal ñu alaji ibo mbay ñun lott nañ ci fi mu nek allah subhanahu wa ta'ala solo ñu dara meluñu nenn daraja alal xam xam lepp sumi nañ ko ndombal tank lepp dañ na ñu ne duggu ci sa kanam luñu def talal na suñu loxo luñ lay ñaan jéggel yermane nga def ko ci alaji ibo mbay yermane alaji ibo mbay jéggelal alaji ibo mbay yob ko ci aljana firdaws su fekke am na ab julit buy bëgg fofu mo bëgg na fa dem te yow yalla sa aljana ji dang koy fessel ko koy jox ñi la sopp ñi nga yërem ñi nga jéggal boole ko ci bu tax mu wañi la dara yalla yëremal alaji ibo mbay te yërem yu ñun yi nak soxla nañu ko de te bo ñu yëremé nak ñu jéggal ñun ñu mëna togn lañu bo ñu jëremé nak ñu jéggal luñu la tuubal nak ñu ko jéggal bu ñu tuubu sax nak ñu jéggal tay bëgg nañ fay yag day yow yalla di wër and ak wër ak wërlé pour jaamo lako rek nak mais soxla wuñ ci leneen bay jaamu ji yow amo ci ben soxla mais ñun ñoko soxla pour di jëra jaamu xamni yow yaay kenn yaay yalla yalla kenn du yow wa ko kenn du yow defal lu kenn manul lu kenn manul moy la jéggal nit yërem ko alaji ibo mbay nit la jéggal ko yërem ko te ya ko boole ci xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xamni tagge nga ko lu ne tagge nga ko fu ne alaji ibo mbay dal repose en paix yalla addi aljana yi di kër ku sori ci ñun la nak ku sori ci ñun la ku baax la ku judo fi yag fi xam jumaaji xam buntu jumaaji xam fi ñu koy jali ñepp nak waye nak diko jali suñu bop diko jali ñepp